الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. seen mbokk Saliou Ndiaye moo del soot ak yéen ci addiinu nasiha. ñu tàmbale woon ak yéen ci politique ak diine, naka la ko boroom xam-xam yi gisee ak naka la war a doxe. bañ tolloon ci lenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ne comme na ko lislaam doon doxale am na wuute léegi, kon ñu ne kon nitu diine yi dañoo war a sori politique, ndax politique bii nga xam ne moom la ñuy def léegi di ci wax joo xam ne waruñu ko waxante ak feeñalante ay mbóot ak loo xamal sa mbokk ci lu joonu nga wax ko wala nga feeñal ko, wala loo man ci fexe ba jot ci rek danga ko def ci anam goo ko mën a nekk. ñu ne kon loolu ñoom lislaam ñoom kon ñu ne kon borom xam-xam yi dañoo war a sori, waruñoo jege benn yoon wala politique. loolu mooy benn xaaj njëkk. am ñu ne politique nag ak diine jotewuñu dara. ñenn ñoom loolu lañ wax, jotewuñu dara. lii dafa nekk ne ba tax na kon ñenn ñi position boobu rek ci lañ taxaw. ñenn ñi ne kay xam mbiru àdduna munta ñàkk, muy doxal mbirum àdduna munta ñàkk. na ko antum a'lamu bi umuri dunyaakum. kon munta ñàkk ñoo xam ne ci mbiru àdduna si li nga xam ne mooy yi munta ñàkk nag fokk am ñu ko yoral ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi muy doomu aadama yi, mënta ñàkk. kon taxawaay boobu mooy li nga xam ne moom la ñenn ñi taxaw. am ñu ne politique nag mook diine ñooy ànd, waaye bu dee politique bi la ñuy wax nag ñu ne moom bokkut ak boobu moo. waaye bu fekkee dëgg-dëgg politique bi nga xam ne lañ bëgg ñuy wax ne moom mooy dëgg-dëgg bi ñuy wax boobu moom ñu ne ñoo waruñoo taqale ko, ñoo war a ànd. mooy fexe ba li nécessité ci doomu aadama ñu taxawee ko ci wàllu ndox, wàllu yoon, wàllum njàng, wàllum faj, assainissement ak li nga xam ne mooy économique ak li ñuy dundee yooyu yëpp. bu fekkee loolu la ñu nekkoon moom yooyu mënuñoo taqali ko, benn rek la war a doon. bu ñëwee ne ci suuf yu ñoom ñu taxaw nag léegi nag ci xajjali ko nag. ñenn ñi nag ne nag dañ ko war a daw, waruñu ko jege fenn. bu ngeen xoolee sax lenn ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxe woon ca bi nga xamee ne jamono jooju buur yi ñoom ñoo doon yilif, ñoo yoroon siyaasa bi, ñoo yoroon politique bi di ko dox. bi ñu ko wooyee ngir mu ànd ak ñoom la wax moon xaaloo lirkan abwaabu solatin taxus jawaisu tuxni kullama xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bi wa lastu raadi gayru ilmin wa diin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini inni ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajizal masakin
aw kayfa yabghazuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin in kuntu za xasanin aw kuntu za watar daxawtu sal ayni xabla ra'i wa chini. noonu la ko sëñ bi waxee ci ne dañoo wax ne day naa jeng jëm ci buur yi adduna yi, soo ko defee day da nga laq am koom, da nga may ci waxtu wu nekk da nga am la nga bëgg. nee na bi ma waxee lu ma le man de yàlla doy na ma te doy naa ko, duma gërëmloo, duma sàkku di bëgg lu dul xam-xam ak diine, yàlla képp lay gërëmloo, bëgguma la nen. awma lu may yaakaar, awma lu may ragal lu dul sunu borom mi nga xam ne mooy sama buur, ndax moom day màgg na te moom doylu na ko te it dana ma musal. mu ne man naka lay jooyle say mbir ci ki nga xam ne dafa lot ci mbir boppam, lottu miskin, wala naka man may sàkku poñitum àdduna mi, poñit bi nga xam ne poñitum àdduna rek la te ñoom seen jardin ay seytaan rek ñoo fay nekk. mu ne su ma nekkee di am njàqare wala ma nekk di am aajo, damay woo salaar si, moom lay woo. moom day doy na ma, amul lenn lu koy lottuloo, te lépp loo xam ne bëgg na mu nekk rek masa tak wi mu daal di nekk. su bëggee mbir ma mu gaaw, su bëggee mu yéex. kon sëriñ bi moom position boobu la taxawoon ci fànn ko wax ne moom daal du dugg ci li nga xam ne moo di wàllu ñiy doxal ci wàllu politique, ci wàllu nguur, ci wàllu doxalin boo xam ne àdduna rek lay doon. nee na moom daal du dugg ci loolu. ba tey sëriñ bi waxoon ne ñi nga xam ne ñooy ñiy doxalin boo xam ne wu ñaaw la, ngay jaxasoo ñoom wala ngay jëflante ñoom, képp ko bokk ak ñoom lañu yor ci alal, su ëllëgee da nga bokk ak ñoom bu ëllëgee la nga xam ne moo leen dal ci mbugal. wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. kon ku ànd ak ñoom ca la ñu nekk ca la neexul yàlla, ndax poñetam àdduna kese nee na su ëllëgee day danga bokk ñoom seen toroxtu yooyu. mu ne kon nag loolu tax kon moom lenn ci borom xam-xam yi ñoom foofu lañ ko gisee, noonu lañ ko foofu ndax poñet lañ ko jàppee rek. ndax doxalin bi nga xam ne lañ ciy gis mooy doxalin woo xam ne xëy na ñoom nekkul loo xam ne lu ñu gërëm loolu la. kon lenn ci suufi yi ñoom dañoo taxaw na moom waruñu ànd moom. loola moom dafa bokk ci Sëriñ Tuubaa mooy taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci fànn kooku. kon ñooy daal ñoom seen doxalin mi wàllu nguur gi nañuy doxalee bokkut ak na lislaam dillee nam bëggee ci doxalin wi, donte ci wàllu adduna moom ña ngi koy doxal, waaye ci yenn yi daal ak maandu da caa amut, yenn yi doxalin wu rafet da caa amut. ba tax na kon ñoom ñu ne loola dañ cay taxawlu, te donte sax du ñëpp nag, mi nga ji ci yéene ja ak nam koy defee rek. loolu moo tax, waaye jamono yooyu xam nga day jamonoy colonialiste, loolu moo taxoon ñoom position wala ñu amoon. jamono yi nga xam ne moom gannaaw ci ñeent fukki at ci ñi nga xam ne gannaaw bi mu jàllee ba Usmaan yi ñëw, ñooñu doon taxit nit yi nguur rek lañu woon, nit yi àdduna lañu woon, ay buur lañu woon ñoom it, duñu ay buur rek lañu woon doon doxal boobu. ñoom foofu lañu waxee kon, ndax jamono yi nguur la woon ak jamonoy colonial, ñu ne kon nag borom xam-xam moo tax ñu féetale foofu ca doxalin woowu. ba ca tegee bu dee doxalin wi nga xam ne ñu ngi koy dox te nekkul woo xam ne wala islaam gërëm la ba tey it ñoom it ñene daal doxalin woowu it dis ci mën a tab bi duñ ci mën dugg. kon loolu mooy benn xaaj bi ci des. xaaj bi si nag am ñu ne danoo war a ba nit yi diine yi yor li nga xam ne mooy ngóor gi, ndax buñ ko yorut duñ mën a jubbanti doxin wi. ndax ñi nga xam ne jàng nañ téere yàlla, jàng sunna, xam li yàlla digle li mu tere,
xam maandute gi nga xam ne ak atte bi ak doxalin wi ñu ne ñoo ñii nag ñoo war a yor li nga xam ne mooy nguur gi suubaa danañ ko mën a ci maandute danañ fexe ba kenn ku nekk lay say xaq nga mën caa jot waaye danañ fexe bay atte nit ñi ci dëgg waaye dañ mën a fexe ba teg nit ñi ci dëgg danañ mën a fexe ba aar li nga xam ne mooy nit ñi ba agressé reyeeg sàcc seeg yëpp dana mën a tax ba dutu amati ñu ne kon nit diine ñu nag ñoom ñoo war a yor réew mi ñooy war a dëgg ñoo war a politique ñoom ci biir loolu nag xarakatu ixwaan al muslimun mooy ñenn ñi nga xam ne al muslixuun la ba demee ci Pakistan wala Afghanistan boor boobu ak ñenn ñi ci yeneen dëkkinaar yi ñu am ñoo xam ne dañoo jóg nag ngir taxawee loolu ñu nekkoon léegi daal nitu diine gi dafa war a jóg politique kon léegi dafa war a jóg politique ñu ne ko dafa nekk ci xolub lislaam ndax ñu ne bu dee lislaam tey bu na jëmma politique mooy xol bi ndax mënut ñàkk ndax mooy yëwénal nit ki ak dundam kon al muslixuuna yooyu dañoo gis ne kon dëgg julli bi nag moo war a politique ki xam tey jàmm yàlla te ragal yàlla te xam mbirum àdduna koo kii nag moo war a dugg ci politique wala yor nag li nga xam ne mooy politique waaye waru ko bàyyi ñi nga xam ne xëy na xamuñu diine jànguñu ba mën a xam li yàlla bëgg dëgg ak li bañ ak yomal xem la fay xew ak bu ëllëgee mas'uuli doon ki nga xam ne kon moo du yoroon réew mi soo ëllëgee lépp ci kawam lay jëm ndax kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyatihi ñu ne riaaya boobu nag muy wàññi wattu googu nag ak sàmm googu nag ki nga xam ne nag moo xam li yàlla diglee ak li mu tere di borom xam-xam boobu di nit diin kooku nag moo war a dëgg moo war a yor réew mi kon al muslixuuna ñoom loolu lañu gis ne moo yor ngir ñu mën a defar ba mën a yor réew yi ndax l'islam buñ ko doon xool léegi lii dafa nekk ci xol bi kon dafa nekk ci xol bi ndax mooy yëwénal dundu doomu aadama bi kon boo demee ci ku ñuy wax ay yusufa Gardaawi dafa xam ne al islam la yakunu ila siyaasa moom nee na l'islam munta nekk lu dul politique dafa ànd ak politique ndax l'islam politique la kon munta ñàkk nee na moom noonu la wax Gardaawi loolu la wax moom Yusuf Gardaawi nee daal l'islam du nekk lu dul dafa ànd ak politique moom noonu la ko gisee moom kon nag nee na kon dañoo war a tabbi ci wàllu politique ndax nam ko waxee mun a ndax nee na politique mooy tashriya moom mooy l'islam moom mooy yoonale léegi mooy yoonale mooy politique bi fi ndool bu ñu xoolee ñoom ñoo mën a tëral ay loi léegi loi yëpp politiciens ñoo koy tëral léegi ko def nangam ñu attale nangam ko def nangam ñu attale nangam mu ne su fekkee nag teguñu ko ci diine subaa kon nañ ko bëggee lañ koy doxee rek muy li nga xam ne mooy laïque moo tax mu ne kon l'islam mu ne politique moom l'islam ñoo ko def léegi ngir ñu mën a def tashriix boobu ñu mën caa bokk ba mën a yoonal li yàlla diglee ak li yàlla tere ñu mën koo xam ba ca tege ñoom ñooy atte yi tribunal yi ñooy atte waaye ni ñuy atte ndax atte sharia la wala diine déedéet ñu ne kon nit diine gi nag moo war a yiite su boobaa nag buy atte mu atte ci atte bi yàlla ndax yàlla kon ku attewul ci li ab faasix la wala ab nangam la kon nañ ko waxee woon ñu ne kon ba tey nitu diine gi daa war ndax école yi nga xam ne mooy daara yeeg yëpp ki nga war a yor mooy nguur gi moo ko war a saytu di fay ñuy jàngale di toppatoo xale yi toppatoo barab bi ñuy jànge yëpp kon kii politique moo ma def loolu lu wàllu lekk gi ñam wi ba ñëpp mën cee jot ba mu woyof ba kenn ko mën cee jot politique moo koy def wàllu liggéey kenn ku nekk wut ay usine wut barab liggéeykaay wut ay loi salaire yoo xam ne salaire yu maandu lay doon du doon yu suufee yoo xam ne ki ci liggéey du am lu mu dunde waaye dana def salaire yoo xamante ne bi dinañ mën di liggéey ba kenn ku nekk rek da nga mën a yor sa kër kon ba tey nit ñi mën a dund ci dund goo xam ne ak maandu te lay doon ba kenn du tooñ kenn du lor kenn ku tooñ wala ko lor ñu àtte la ci yoon fexe ba it nit ñi seen alal ñu sàmm ko ba kenn ku nekk sàmm sa alal kenn du ko yàqate wala kenn du ko lor kenn du la jalgati ñu ne nag loolu charia rek moo ko mën a tëral maanaam politique mooy tëral yooyu
su boobaa nag kon yooyu su fekkee lislaam tëralu ko su boobaa kon kii politique rek na nga xam ne noonu lañ ko tëra ci sidna lay noonu lañ koy attee. moo tax mu ne kon ne moom la ñu gis daal mooy kon julli bi dëgg-dëgg moo war a politique, moo war a yor diine ji, moo war a nguur gi, moo ko war a yor. ñu ne kon lu mel ni que parlement bi nga xam ne fi la ñuy tërale, fi la ñuy attee, fi la ñuy tegee atte yi, fi la ñuy indi xalaat yi, di soppi luwaay yi, di tëral luwaay yi. mu ne su fekkee yow jullit bi, yow borom xam-xam bi, yow nit diine kii bokkoo ci politique bi, kon su waaye doo mën a yegg fa ñuy soppee luwaay yi ak fa ñuy tëral luwaay yi. waaye neen boo ci bokkoon tey am na luwaay yoo xam ne buñ koy wootee doo ca d'accord, da nga indi luwaay bu atteb l'islam. moo tax ñu ne kon lay tax nga mën a àgg foofu nag day fekk nga mën caa bokk. su boobaa da nga mën a bokk ci ñay digle, da nga mën a bokk ci ñay tere. waaye su fekkee bokkoo ci parlement bi, bu ñuy tëral atte boo xam ne du atte boo xam ne ndigalu yàlla la, wala du ndigal loo xam ne lislaam gërëm na ko, soo war a ci mën a bokk. bu fekkee am na atte boo xam ne wala loo xam ne lu ñu tere la, ñoom ñu daganal ko, su boobaa ba tey it doo ca man, parce que jot bokkoo ca, kon doo ca man dara. ñu ne kon boo bokkee ca parlement ba nag, su boobaa kon lépp loo xam ne al amru wa nahyi la, da nga ci mën a dugal sa xalaat, te lan mooy xalaatu lislaam. kon moo tax ñu ne kon daal jullit bi dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu dafa war a politique, tax moo war a yor réew mi, moo ko war a jiite. loolu Youssouf war daay wax ak lenn ci borom xam-xam yi. kon dañuy teg foofu suñu baaraam incha allah ñëw ci xaajub ñaareel bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.